fii beneen waykat waxaat ndeysaan est-ce que waaye yonent ne woon na kullu zi ni'matin mahsud sang bi ne woon na bépp boroom mu xéewal ko ñuy iñaane la moo xam ku am xam-xam la moo xam ku am alal la moo xam waaye daal ku yàlla xéewale faaw am ñu la iñaane sama sëriñ bi sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour dafay wax ni àdduna mbon du fi jóge waaye àdduna it mbaax du fi jóge nee na fii ak iblis mi ngi existé ci kaw àdduna fii ak iblis mi ngi am mbon du fi jóge waaye fii ak yàlla mi ngi am te yàlla amam gi du fi jóge mbaax du fi jóge waaye nag ñaari kuréel ñoo am kuréeluk iblis ak kuréeluk yàlla nag ñoom ñooy ñi texe waaye kuréeluk iblis ñoom ñooy ñi perte kon mbokk yi pourquoi pas iñaan moo tax waykat bi ne ala qul liman baata lii xaasida atadri ala man asata al adab asata ala allahi fi ficlihi fa innaka lam tarda lii ma wahab jazaauka minhu bi an zaadani wa sadda alayka wujuhu talab allahu akbar nee na ki fanaan waxal ak ki nga xam ne dafa tëdd di ma iñaane teg ma bët comme ni ko wala fi di waxee mayuma jàmm wax ko ne ndax yow xam nga kan nga ñàkkee teggin man de ñàkkewuma teggin de yow kay yàlla nga ñàkkee teggin ci ay jëfam ndax yàlla moo xool jaamam bi ko neex mu defal ko la ko neex yow nga ne loolu kat neexu la kon yàlla nga ñàkkee teggin ndax yow li yàlla maye li yàlla dogal d'accord wa ci waaw waaye sax fay nag yow mi iñaan xoolal di dansé ki iñaan li koy yàlla di fayee mooy ki ngay iñaane yàlla daf koy dolli ay martabaam di gën a yëkkatiku ay buntam di gën a ubbeeku yow mi iñaan nag yàlla kastel la buntu yépp foo jaar mu dëgër waaw foo jaar mu dëgër waaw yàlla ñu yàlla musal ci ak kiñaan mbokk yi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin alaaji Mansour wax na ko Mouhamadou Mansour wax na ko wa tahiril qalba min xiqdin wa min xasadin wa min kulli wasfin zamimin bayna aqraani Maam Mansour nee na nga laabal sa xol na nga raxas sa xol ba mu set alxaaji Mansour ci lan lañuy raxas suñu xol mu indi min lil bayaan mu ne min xeqdin ci nëbbu ak nooneel bul noonoo ak kenn Maam Mansour ak lan mu ne wa min xasadin ak kiñaan bul kiñaane kenn waaw ndax kiñaan jukko la boo xam ne ci xol lay nekk Maam Mansour na ne na nga fexe ba sa xol bi na nga ko laabal bu ci noonoo ak kenn waaye bul ci kiñaane kenn wa min kulli wasfin zamimin Maam Mansour ne bul yam ci loolu de ak bépp melo bu ñu ŋàññi bépp jikko bu ñu ŋàññi na nga fexe ba sa xol laab ci jikko yooyu waaw boo nekkee say maas boo nekkee sa génération boo nekkee sa ay morom na nga fexe ba bu ñu la xeeb ci dara bépp jikko bu ñu ŋàññi alxaaji Mansour nee na nga ko laabal sa xol ba kenn du la xeeb fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin yal nañu yàlla musal ci ak kiñaan yal na yàlla raxas suñuy xol yal na yàlla laabal suñuy xol ñu yéenante jàmm fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin ndax loolu moo ñu jig lu ci jub ngeen xam ne mbaaxu borom bi la subhanahu wa taala lu ci dëng suñu gàtt àlli wala ak suñu matari assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu